mbokk yi dal leen ak jamm ci tu xibaar yi ci kala mayolof ci télévision al murabitoun ñu door rek xibaar yi li ci gëna fess a jëwriñ këruk jëwriñ gu ñu denk lepp lu jëm ci walu bitim rew waxtane nañu jamm gi nga xamantene ne jamono yi ñu ko doon amal ci digënté yenn rew arabiy ak koweit a jëwriñ gu ñu denk lepp lu jëm ci walu bir rew amal na nemeku ci jaba yi nekk fi ci Nouakchott ngir nak ñu taxaw téma ci xex mbass mi nga xamantene ne rew Mauritanie adugu na ci ñaarelu patiam ginaaw lolé itimi ndongo daara yi nga xamantene ne ño nekk ci daara yi ñi faral di tagat li jëm ci walu nak wër gi yaram ñom atak der yi dal nañu seenip kaw ginaaw gi ñu yamal taxaway ñaxtu di fessel seenip ay mbebet mbokk yi jàngeen jëf ci teewlu xibaar yi anaka nañ ko junjé woon ci bopp xibaar yi këruk jëwreñ gu ñu denk lepp lu jëm ci walu bitim rew amal nañu bataaxal go xamantene ne dañ ci rafetlu taxaway yi nga xamantene ne yenn rew bu arab yi ñu ko yamal ginaaw giñ doon ubbi waxtaan go xamantene ne dañ ko jaglel waxtaan ak nguru rew Koweit ginaaw gi nga xamantene ne jamono yi nak rew yi nekk ci golf arab ñi ngi doon waxtane jafé jafé ak rero yi doon xew fofu lé ci rewup golf yi keruk jewri nga gu ñu denk lepp lu jëm ci walup bitim rew rafetlu ci bataaxal gi nga xamantene ne fessel nañu ko taxaway yi nga xamantene ne ci jamono yi taxaw nañu ci thème ngir nak delo ci jamm wante yi tamit gëna deggal li jëm ci walup lekkelo rewup golf yi ak itamit waxtane jafé jafé yi nga xamantene ne rewup golf yi ñu ko doon waxtane ci biir bataaxal gogule nga xamantene ne keruk jewre nga ñu denk lepp lu jëm ci walu bitim rew ñoko fessel bokku na ci li gënon fess li ñu doon waxtane muy nak tek tanku kanam ci nak xex gogule nga xamantene ne sumbu nañ ko ay at ak legi ngir nak mën ci amal lay jégo yu am solo wante itimi tek ci tanki kanam ginaaw gi nga xamantene ne japp nañu ne askan yu rew ci dundu ci rewup golf yi ñi ngi doon faral di dundu way jafé jafé ali jëm ci walu prêt mbokk yi ginaaw lolé keruk jewre nga ñu denk lepp lu jëm ci walu bi rew ci bop ba nak jewre nga ñu denk lepp lu jëm ci walu bi rew amal lañup nak ali jëm ci walu nemeku ci jaba yi nemeku go xamantene ni jaglel nañ ko jaba yi nek fi ci Nouakchott waxtane itimit li jëm ci walu dem gi ak dik gi wante itimit waxtane teureline yi nga xamantene ni noné nañu wara def ngir nak meuna jëlé jangoro gi adi coronavirus wante itimit deugal yeen taxaway yi nga xamantene ni nak ñu ko yamal fi ci bi rew mi ngir nak ñu mëna muccu ci nak jangoro gi ci jaba ji nek ci Kazar tayare tujunin elmina afofé nak nañu wamalé anémé ku go xamantene ni jaglél nañ ko anam yi nga xamantene ni noné nañu naxa a jëfé ngir nak mëna muccu ci jangoro coronavirus mbokk yi buñu joggé ci loolu itamit dañuy dem ci keruk jewre nga ñu denk lepp lu jëm ci walu wër gi yaram fessel nañu ci ñaar fukki waxtu ak ñent yi ñu wessu ne lim gu tolok ci ñaari doomu adama ñak nañu seeni bakana ci jangoro coronavirus ci biir nak google taxaway nga xamantene ne keruk jewre nga ñu denk lepp lu jëm ci walu wër gi yaram fessel nañ ko xamle nak ne ci jamono yi rew Mauritanie bokku na ci ay rew ci aduna wërëngal kep yo xamantene ne a dañu lalé ka jangoro coronavirus ñuy sakku ci askan mi nak ñu jëfé nak ndogal yi nga xamantene ni keruk jewre nga ñu denk lepp lu jëm ci walu wër gi yaram nak diglé nañ ko askan mi ngir ñu mëna muccu ci jangoro coronavirus mbokk yi naka nuñ ko junjé won ci bopu xibaar yi andongo daara yi nga xamantene ne ñom ñoy faral di yëngatu ci li jëm ci walu médecine gennon ci mbéddu buri di métit lu nak ginaaw gi nga xamantene ne façon nañu piyéné go xamantene ne dañ ko dexañon ci abataxal seni payit
c'est ni pas imbabatu anti itmi tolof tolof inga hamantana ne nyungko ifaral diko dundu acha fufule chibir daraba naka bahe won kunjitu daraba bobo balegi nyui harandin naka safara kunimel nyuwele c'est ni ptahawa ipnyato buchimel naka ni dita kaderi daniel fek chimbe duburi dal chiseni pkau chi anam inga hamantana ne nyu rafet luhula benion nyu fasal naka chiseni biri pai kadu hamle ne alu nyu fay dundu kena tegu nen ko ludul ñi nga xamantene ñom nañu denk dara yi yëngu ci walu patch bi rew Mauritanie ñoo neen yobé lu ñu mel ndaxte bobu ba légui ñu ngi sakku safara ci seeni ke ci seeni pay mbeubeut ak yi tamit safara ci nak jafé jafé yi nga xamantene ñu koy jonkonté la ñuy sakku ci njitum rew mi Mohamed Cheikhoul Khazwani mu bayib xel ci lu ñu mel wante yi tamit ñi nga xamantene ne ñoy langue politique gi bokku ci kujje gi ñaawlu nañu li nga xamantene ne dal na ci kaw ndoddu nak ndongo dara yi nga xamantene ne seeni mbeubeut du won lu dul afeusel li ñi faral di dundu ci biir gogule dara wante yi tamit sakku ci nguur mo ndil neen ci ay safara mbokk yi buñu joggé ci loolu itimit ñi dem ci ndongo daara yi nga xamantene ne ñoy yéwo ci réewup Sénégal nek ci daara yu kawé yu nek ci réewup Sénégal ñom yi tamit ci jamono yi maire ba futu nañu yéwo ñom nak ci biir nak maire gogulé bokku na ci li gëna waral lu ñu mel moy nak ñaka tek loxo ci waxtu ci li jëm ci seeni walup ay bourse ci biir gogulé taxaway nak xamlé nañu ci ba taxal gi nga xamantene ne nak teunku nañu ci seeni pay jafé jafé wanti itimit tank ci biir gogulé ba taxal seeni pay metit ñu xamlé nak ci jamono yi ñu ngi dundu way jafé jafé fofé ci réewup Sénégal rawati na ci li ci gëna fess bokku na ci ñak jot seeni bourse ci nak niñ ko bëggé ñu xamlé nak né ci jamono yi nak ñom jafé jafé ñuy dundu bokku na ci liko waral muy ñak tek loxo ci waxtu seeni ay bourse tek ci sax ñen ci ñom nga xamantene né ñoo nek ci faculté de médecine des sciences et de la technologie ñom yi tamit ñu ngi dundu jafé jafé yu ñu mel la ñeneen ci ñom yi tamit nek ci école polytechnique bu Dakar ak université bu Saint-Louis tamit ñu ngi mettetlu nak dog bu ñuy amal ci gi ñu faral di dundu ci lu jëm ci seeni walu bourse a benen ibleul mbok yi dañu amal fi ci Nouakchott muy leul go xamantene ne dañ ko jaglel lañi di consommateur yi nak ñom seen njit amal na yëkëti kaddu yo xamantene ne daf ko jaglel denrée alimentaire yi nga xamantene ne dañ koy faxal nak diko denci te yoyu le denci seen gis japp nañu ne day faxal di fagagal wërgi yaram waskan mi ñu tek ci sax ne bokku na ci lo xamantene ne jamono yi gis nañu ne kan mi ñu ngi def seen kërëm katan ngir nak mën ko denc li ci jëm lu mel ni mew wante yi tamit yeneen yi puis tamit ndugu li jëm ci walu dund yi tamit da fay faxal di yaqku ci anam yi nga xamantene ne nañ koy dencé té lolé bokku na ci li yok jafé jafé ñi adi consommateur yi kenen ki nga xamantene ne mom itamit kangam la ñu ragné ko lolu ci daxa gu kawé gi ci biir réewup Mauritanie di tamit kangam go xamantene ne xelam maccina ci li jëm ci walu ami alimentation mom itamit yëkëtina ay kaddu ci fañ do namalé leul go xamantene ne dañ ko jaklé la waxtané li jëm ci walu consommateur mu xamlé nak ci biir pay kaddu né nak askan mi béré na ci jafé jafé yi nga xamantene né ñu koy dundu ci li jëm ci seeni walu wéx gi yaram anam yi nga xamantene né noné lañuy dencé a dundu gi mo neen ko yobbé mbokk yi dañuy descendi na ci nak ndogal yi nga xamantene ne jitum rew mi fessalon nako deugal ko itamit ci bëss gi nga xamantene ne dañu ci doon magal a bëss gi ñuy jotté won suñu bop ci biir nak gogulé taxaway nga xamantene ne ñen ci askan mi ñoñé bokku ci takader yi nga xamantene ne dem nañu retraite ñom nak ñu rafetlu taxaway gi nga xamantene ne njitum rew mi a jël na ay ndogal jëmele ko ci ñom li jëm ci seen bi yokuté ci lu jëm a seen walu retraite ñu xamlé nak né lu ni mel dañ koy rafetlu wanté itamit ñu amal jotaay gi ñu mel ngir nak jaajeufal njitum rew mi Mohamed Cheikhoul Khazwani wanté itamit rafetlu taxaway gi nga xamantene né jamono yi ay yëkëti nako jëmele ko ci ñi nga xamantene né ño taxawalon réew Mauritanie a ci fepp fu takader di
taxaw ci biir réwup Mauritanie ñu descendent ci cadre gi nga xamantene ñoo ñi nga xamantene dañoo jël à la traite ginaaw gi nga xamantene bokkon nañu ci takkader yu réwup Mauritanie kenn ci ñoom feussal ci biir pay kaddom ne li ñuy dundu ci jamono yi bokku na ci liñ doon xaarandine bu yagg ba légui ci nguuru réwup Mauritanie ndaxte ñi nga xamantene sagal nañu neen tek yi tamit seeni loxo yokute ci li jëm ci seeni walup à la traite ñoo ñi nak ñoom façon nañu at mëson nañu taxawal réwup Mauritanie ci anam yu rafet te tek ci sax ñoñe tax nañu lepp lu jëm ci walu takkader bu réwup Mauritanie ñu bayi neen xel ci aduna waxangal kepp wante yi tamit mu feussal ci biir pay kaddom ne lu ñu mel bokku na ci li degeural ak yellefu ñi di won ay takkader ate jamono yi ñu retraité am bokuy jangene jëf ci tewlu xibaar yi ñu fatali ne li ci gënon la feussal. Keur joxe ngi ñu denk lepp lu jëm ci walu bitim rew bu rewup Mauritanie feussal nañu ci abata xal la contenté ak mbikté gi ñu lambo jamono yi nga xamantene ni ñu ngi waxtane jam ci koweta ak keur joxe ngi ñu denk lepp lu jëm ci walu bi rew amal lañu nemeku ci jaba yi nekk ci North Shore ngir nak mëna bayyi xel bu baax ta baax ci anam yi nga xamantene ni noné nañu taxawé ci jaba yi ngir mëna xex jango ko coronavirus ndongo daara yi nga xamantene ne ñoo yëngu ci lu jëm ci walu médecine genn ci bëddu buri di metit lu seeni pay naqar takkader yi dal ci seeni kaw ci anam yi nga xamantene ne langue politique yi bokk ci kujji gi ñu koy metit lu am bokuy jangene jëf ci tewlu xibaar yi ñu neen di dig dajé ëlëk ci yeneeni xibaar mën ngeen wëyel di sétane xibaar yi tamit suñu page Facebook.